بحر سر وثناء شمس رشد واهتداء جنة القلب بامتداء لملاص وصراء. ñoo ngi fii nag ak kilifa diine bu mag di Baye Mbaye MC fas yéene seq ak moom nag waxtaan ci gàmmu gi waaye itam tolluwaay bi li ñuy def rek mooy nuyu ko dalal ko mu nuyu ak internet yu Guédiawaye Info TV sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay di nuyu képp ku ñuy seetaan di ziyaare mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yi di ndokkeel jullit gi yëpp ci àddina bi ci weeru gàmm gi di ñaan yàlla nangul ñu suñu jëfu gàmm. asalaamaaleykum. ren ji encore ñu célébré waat gàmmu gi tey ji sa impression ci ni nga gisee gàmmu gi wàccaay bi bu fi ñu yegg si fii lan laay doon sa yëg-yëg si gàmmu gi jamono. waaw alhamdulilah rabbil alamin gàmm gi moom yëfu Mawlana Cheikh Ibrahim Niasse la ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi ak sopp gi mu ko sopp moo tax yonent bi di ko fekk si ci li nga xam ne mooy gàmmam parce que du ndimbal goo xam ne fu muy jógee la waaye ndimbalab yàlla ci boppam mu ngi ñëw te yaakaar naa ne loolu mooy barke parce que ba mu dalee gàmm ak léegi moom Cheikh Ibrahima Niasse kenn xamul ñaata at la te loolu yëpp ñu ngi koy def ci sutura ñu ngi koy def ci teraanga waaye ñu ngi koy def ci muñ googu nag dafa am foo xam ne su fa yeggee muñ nga dafay jeex te yegg na fa te su fekkee ne ay mag ñoo fi nekkoon nañ xam ne ndaw yi dañoo yeewu te ubbi seen bët xam àddina nu muy doxee xam lañ bëgg te ci réew mi lañ bokk duñu ay étranger dëgg la suñuy maam ay naar lañ waaye ñun duñu étranger suñuy maam fii lañ juddoo te buñ fàtte ne tamit ci Sénégal gi dañ cee bokk ndax suñ ko doon séddoo dañ ciy am part ndax Alaaji Abdoulaye Niass ñëpp xam nañ na Jolof la jóge ñëw Saalum gi xare moo ko fi indi woon muy xare l'islam kon suñ doon séddoo Sénégal far force mu neex mu naqare Medina Baye dañ ko ci jox wàllam kon nag nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk ŋàññiwuma Macky Sall waaye dinaa ŋàññi tamit nguur gi fi nekk nguur gi sonn nañ ñun maa ngi koy wax ci benn interview ndox ci Kaolack nii wallahi lazim alquran laa teg sama kanam ba ma gëjee sangoo chasse nii ci bëccëg xaw ma ñaata at la musuma gis fuy robinet di xellee bëccëg fii ci Medina Baye 4 heures du matin 5 heures du matin rawatina gàmm gii nga xam ne ñu ngi ñëw nekk ci gàmm gi ñaata fan laa fi def ba léegi nii ndox dañuy dem di ko rooti di ko indi te xam nañ ne gàmm Medina Baye mooy international rawatina nag dëkk yi ñu ci bëri gàmmuñ xam nga ne ñëpp kon dañuy ñëw màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bi kon suñ toogee amuñ pepp ndox gisuñ seen taxawaay gisuñ lenn loo xam ni lu ñuy taxawu la lu ñuy def la vraiment dañ koy delloowaat ndax kenn mooy suñ kilifa ñun ñëpp respecté nañ ko bu baax mais mooy Macky Sall gis nga li ma wax nit ñi di ree 120 000 yooyu mu indi fii séddale ñu ko nit ñi yaakaar ne ay saboté la du saboté de wallahi saboté wu ma barke alquran al karim 120 000 francs la ñëw jox ñu ko ne addiya ñi naan teraanga ñun soxlawuñ teraanga jooju ndax am nañ lu ko ëpp ndax tey sama kër man soo xoolee gis nga teraanga jooju ëpp na loolu lu ma wàcce ci gàtt ëpp na loolu li ma dalal ci ay gan ëpp na loolu lu ma dalal ci ay nangam ëpp na loolu kon loolu ñun soxlawuñ ko xam nga luñ soxla luy jërën askan bi yëpp man du may wax sama waxu personnel man damay wax loo xam ne suñ koy def na ci ñëpp peuple bi gis seen bopp ñuy ñëw loolu mooy lan defal taalal ndox mii la ngay indi noonu def ko ay ceeb def ko ay diwlin séddale ko jaamu yàlla yi nga xam ne amuñ dara loolu mooy yëf yi waaye nag buñ ñu fàtte Medina nag danañ yeew te danañ taxaw lu may wax du menace parce que dañoo yaakaar ne ñu ngi calmer Medina calmer wuñ Medina calmer wuñ ñu dama koy wax mu leer dama ne kenn duñu calmer ñun dañoo yeewu ñun suñ teraanga juddu na avant ñun ñuy juddu fekk na suñ teraanga juddu kon na xam ne ci boppam pare nañ incha allah tey ci guddi gii gàmm gii danaa oo bépp taalibe baay boo xam ne déggal na ma képp koo xam ne taalibe Baay Ñas la mu déggal ma dina bind def bandoom ci benn fooy ñu taxaw 4 heures du matin pile
na ñëpp yëkkati seen bandeau yi wane ne Macky Sall sawaruñ ci yow ci Médina Baye Niasse ñu xam ne Médina Baye Niasse sawaruñ ci moom du benn du ñaar du ñett du ñeent parce que mosuñoo gàmm ba mu taxaw ci biir gàmm ñëwal ñu sàkkantumaak tamit yaa ngi dégg faalewuñu teguñu fenn te heure bu nekk lu mu bëgg ñu ngi ko koy defal loolu nag dafa war a jeex fii ay ndaw a fi nekk surtout maak doomu Baye Niasse bii dafa engagé wu engagement mooy lan lépp loo xam ne dafay doxal suñ Médina Baye gii ñu ñëw ma ànd ak taalibe yi ñu doxal ko nekkatuñ fi di négocier parce que mënuñ maa jox lu ma amut mayuñ ma saraxuñ ma lu may am maa ko liggéeyal sama bopp kenn mayu ma kenn saraxu ma lépp lu ma am maa ko dundal sama bopp ba nu ma em nii kon aw ma ragal ak fit goo xam ne du ma taxaw gis loo xam ne du yoon te du ma ko wax mooy suñu kilifa moom lañ jox réew mi li war ci gàmm gi ndimbal googu dafa war ci moom far force muy neex muy naqari daf ko war a def waaye tey ana Médina Baye ana lan lañ fi def ana lan lañ fi gis dara tegu ko ci yoon su fekkee ne nag ay nit ñu ngi taxaw fii di ko wax nañ ko ñoo ko fi nekkal dëgg nag léegi mu feeñ loolu laa amoon pour wax ko waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Mawlana Cheikh Ibrahim mii nga xam ne ci barke bi mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi yàlla na ñu yàlla sàmm ñun ñëpp képp ko fi ñëw feebar bii ñuy wax yàlla bu ko fi kenn gis yàlla bu ñu dara dal yàlla na ñuy am ay ngëneel lii laa amoon pour wax ko ci gàmm gi. juste rek ci problème mu ndox boobu ñi nga xamante ni ñooy autorités yi faree ci Kaolack bi gàmm gi di waaj jëluñ ci woon bépp matuwaay wala nu mu demee. luñ mën a wax rek gis nga jëluñ ci ñu demoon CRD ba lañ jël ñoom la engagé waaye gëm naa ne taalibe Baye Niasse gisuñ ci seen bopp lañ jël ci engagement yooyu yëpp ndax dégg naa xaw ma nag wóoruma directeur bii nekk fii SONES am na ñu fa demoon ci waa Médina muy xuloog ñoom mu ne leen xam naa fu ma leen di xaar gàmm gaa ngi ñëw yow da ngaa mën a defanteeg waa Médina su fekkee ne moo ko wax na xam ne mënut a defanteeg ñun suy defanteeg ñun nax na boppam ndax suy defanteeg ñun yàlla lay defanteeg ñun deful dara suñ coobaree suñu bakkan lépp lu ñu def ci yàlla la ñu def lañ jël fee seen engagement ñoom la seen engagement yooyu ñuy jël dara amu fi buñ nëbboo dara amu fi man maa ko wax te man nu ma koy waxee sama responsabilité bopp laa jël te taalibe yi xam nañ lu may wax nëbbatuwuma dara amu fi kon buñ ñu bahru sirrin wa sanaa'i samsu rusdin wa ihtidaa'i jannatul qalbi imtidaa'i limalaasi wa saraa'i